ginaaw xaar bu yàgg ak càkkuteefu ñu bari ñenn ci askanu Sénégal rawatina ñi nga xamante ni kon dañuy may xel xeetu tàggat yi rab bi la di football tey topp équipe nationale di Sénégal moo di nekk ak ki nga xamante ni kon moom moo di coach Aliou Cissé ci bopp équipe nationale bu Sénégal mu daal di fay jóge. Loolee nag kon bu ñu sukkandikoo ci xabaar bi nga xamante ni kon Sidou Quotidien di journal bi la daal dina koy ay joxe moo di ne boo moytu wulee kon dina mujjee nekk dëgg ndax ki nga xamante ni kon moom moo di Aliou Cissé nekkoon fi coach de Lyon. Contrat am daal di nay jeex ci bopp équipe nationale bu Sénégal te boo moytu wulee kon kenn du ko yokk bu ñu sukkandikoo kon ci journal bi nga xam ne moo di Sidou Quotidien moom sax ma ngay leeral ne ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo di waa Fédération Sénégalaise de football def nañu lu nekk kon ngir ki nga xam ne moo di El Tactico daal di des ci bopp équipe nationale bu Sénégal waaye mel na ni daal gouvernement bu Sénégal bu yes bi kon dañoo bëgg a jeexal seen ab contrat ak ki nga xamante ni moo di El Tactico di Aliou Cissé ci fàttali nag moom Aliou Cissé mi kon def na ay jaloore ci bopp équipe nationale bu Sénégal ndax ci atam 2019 yëpp woon na ko final ca CAN ba waaye tamit laata mu koy jël ca CAN 2022 mu di coupe bu njëkk bu Sénégal ki ko fi indi woon nag moom moo di ki nga xam ne moo di El Tactico Aliou Cissé waaye tamit yemul fa 8e de finale coupe du monde yëpp woon na fa ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di gagné ci atam 2022 tey nag contrat am jeex na te duñu ko renouvelé waat bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moo di journal bi la di Sud du Quotidien ñan ñag ñoo ko wër a wutu ci bopp équipe nationale bu Sénégal xel nag dafa dem ci ñu bari ñu mën cee lim doomi Sénégal yi Habib Bey Malick Daff Youssouph Dabo ak Pape Thiaw Omar Daff ñii daal jàpp nañ ne war nañoo mel nekk ñoo xamante ni kon dañu jël li nga xam ne moo di équipe nationale bu Sénégal ndax seen am xel yàgg nañu ko teg ci bile équipe waaye daal li ñu mën a jàpp jamono ji daal moo di ne Aliou Cissé El Tactico contrat am daal dinay jeex ci bopp équipe nationale bu Sénégal te kenn du ko renouvelé waat donte le Confédération Sénégalaise de football bal def nañu lu nekk ngir ñu daal di koy yokkal waaye daal état bu Sénégal mel ni ni kon moo fasiyéene dakkal ak liggéeyam ak ki nga xam ne moo fi nekkoon coach de Lyon de la Teranga Aliou Cissé.